kay pa xeendoo tey njàng meek njàngale mi ak matuwaay yu bees yi ci nguur gi jël Walf Quotidien lu ko dalee ci classe examen yi daañu soobuwaat ci njàng mi lu ko dalee ñaar fukk fan ak juróom ci weeru juin gi ñu ne ca la élèves yeeg jàngalekat yi fas yéene delluwaat ci classe yi yéen a cabinet waaye élèves yay def examen dong la soxal ci biir yéen a cabinet nguur gi teral calendrier ngir amal yooyu la examen bokk na ci CFE bi ak entrée en sixième dañ ko amal ñaar fukki fan ci weeru août bu dee BFM dañ ko amal fukki fan ak ñeent ci weeru septembre bac anticipé de philo dañ ko amal fukki fan ak ñaar ci weeru août bu dee bac technique ak yeneen examen professionnel yi dañ ko amal diggante ñetti fan ci weeru août jàpp fanweeri fan ci weeru septembre yéene cabinet bu dee bac général bi jàpp nañ ko juróom-ñaari fan ci weeru septembre ay kàddoom ci biir yéene cabinet Abdoulaye Ndoye bu Cusems ne lu ko jaaxal mooy bokk na ci gaawtu gi nguur gi bëgg a amal ci ubbiteb l'école gi xanaa dafa bàyyiwul xel ci li xewoon ci ñaari fan ci weeru juin gi ñu ne Abdoulaye Fane mi jiite kuréel gi boot waajuru ndongo yi ne lu jëm ci élèves yi def CM2 na leen seen waajur gunge ci l'école bi Amadou Ndioune bu Sides ne bu sañoon jàngalekat yi yépp ñu test leen ndax am nañu coronavirus am déet Walf Quotidien bu weesoo ñu war a def examen ana élèves yi des nim leen di nguur gi di def muy classe intermédiaire yi maanaam classe yi deful examen te waroon a wéyal seen njàng ba at mi jeex Walf Quotidien nguur gi jëlagul dogal jëm ci ñoom su comité pédagogique giñ fi taxawal daañ ci waxtaan fileeg fanweeri fan ak benn ci weeru juillet ngir mun caa jël matuwaay Walf Quotidien bu ñu deful ndànk yooyu les classes intermédiaires ñëppay passé te duñu jàng yéenekaay bi di L'As déggal ko ne yooyu les classes intermédiaires maanaam classe yi mun ta def examen ci atum ren ji nañu xam ne année scolaire bi jeex na ci ñoom dootuñu mun a jàngaat li des waa G7 ci biir yéenekaay bi di L'As ne li am ba des mooy kontaanuñu benn yoon ci ni nguur gi doxalee ba jàpp ñaar fukk fan ak juróom ci weeru juin gi ñu ne ngir tijjiwaat classe yi te diisoo ya ca war amut ci biir yéenekaay bi di L'As yor ngi ñu denk wàllu njàng meek njàngale mi Mamadou Talla am na ay pexe yu mu teg maanaam am na ay pexe yu mu nas ngir mun a sooy yéenekaay bi di moom jawriñ ji ne li am ba des mooy ca ñàkkum ndox mi jóge gu fi askan wi di ci dund jafe-jafe yu tar ci ndaje conseil des ministres woon démb ci njàng meek njàngale mi ñu xamal ne école bi dañ ko tijjiwaat gouvernement bi rawatina ci juróom gi ñu denk wàllu ndox bi ngir mu farlu ci yile jafe-jafe lool maanaam bu ci am màgget la mi jiite gouvernement scolaire soññu na jëruñ gi ñu denk wàllu ndox mi ñu xëriñ mbay caam ci Ndakaaru yoo xamante ne ay robinet yu bari xel leen amul dara lu yem ñàkkum ndox mi quotidien tey ma wax leen dul na xajamal njàng meek njàngale ndox mi ci jamono ñàkk réew gi am na ci jamono ji député ay syndicat yi watul baykat yi bakku naa bu mu amee ku ko woon démb ci booru 17h55 maanaam diglewaat ci numéro bi di 33 869 40 duñ ko matal ba ko ñetteel ko saaga yekk ko lu mel ni xeme bokk na ci nawet bi nekk Abdoulaye Diouf Sarr dina ko faat mun na taw doon ci réew mi quotidien jiital ànd saxal liggéey di ay quotidien ñu ngi bëgg a soobuwaat ci jiwaat auditionné maanaam dem toog mun nañ jàpp ne leen ko dénk ci séddale ci biir yéene cabinet Le Soleil coppite yi am ci calendrier scolaire ak yeneen cabinet lu ay mal examen CFEE ci xeexum coronavirus bi ay dem bu dee moo waral coow li am ku ko septembre lañ ko fas yéene amalam Vox Populi ne mooy yëngu di tëral ngir soobu ci coronavirus ci njàng mi waaye bu dee waajur ndongo yeeg xayma lu toll ci juróom-ñaar fukki doomi aadama amaguñu xel mu dal ci li xew critique xëy ci amal l'observateur xëy ci amal taxaw année scolaire ana lu sooke ana lu waral li mu doomi aadama yi ci faatu ci bile feebar bi di coronavirus yéene cabinet bokk na ci ñay faatu ci biir année scolaire jege na daanaka fanweeri doomi aadama yéene cabinet nguur gaa ngi nañu am COVID-19 bu ñoo dem hôpital ndax politique si ngir leen wala réew mi toll ci wàllu koom ñuy fa feebar bi di coronavirus bi fi jógeegul ne Cheikh Yérim Seck mu jëla am at yëpp ana fu mu mën a jëmee nguur ci lu yaatu ci dossier ay kàddoom ci mbirum Batipulis ne lu aju ci mu yëkkati woon jëmale ko ci gendarmerie ci tàmbalee ndax moom Maurice Soudar jon ne njiitu réew mi Macky Sall terewul say bu ko yor soxla loolu wax ñàkk am kàddoom ci l'exclusif moom Cheikh Yérim Seck jafe mu nekkoon doy na fa sëkk sonnoon na lool jëm ci askan wi te mu ñeel ci wàllu suuf saa su ne ci biir yéene kabi lu aju ci dossier IAF joxoñ baaraamu tuuma amagul affaire procureur sàkku na ci moom ci jafe-jafe yi la atu kaso ñu duppee front toll ci ñetti téeméeri million ak ñaar fukk ak juróom-ñaar doy na cabinet bu dee dool ma ca ngeen Massata Diack lu toll ci ñetti téeméeri hectare ci moom juróomi atu kaso ci anam yu dëppul ak yoon procès ana lu sooke ab Abdoulaye Wade ña nga fay ci civil gannaaw kàddu yawoon te tukkee woon ci Guédiawaye lu toll ci ñaari téeméeri présidentielle ñu weesu jotoon na jàppale ci anam yu dëppul ak yoon nermeel nguur soo ci gawoon Linguère coowal suuf ne lu aju ci coupe d'Italie doomu Sénégal bi di Kalidou Koulibaly am na ci ndam gannaaw bu club am di Naples daane juróom ana toll ci dossier Cheikh Yérim Seck Gloria bu dee yéene les écoles am na lu ci bees gannaaw bu njabootu promoteur ci yoon Cheikh Yérim Seck ci tuuma mu jotoon a yëkkati jëmee ci ñoom te mu ñeel mbirum Batipulis ba ci ñeenti milliards yam bëri ci géew gi leneen ci ay kàddu moom Aziz Ndiaye daal dina soññ ñaar na tekki di Alioune Sarr mu jógee ci seen dëgg feeñ maanaam fexe ba yónnee Covid-19 ci anam yu mucc ayib yéene cabinet négocié yu bëri mbirum yoon bi di resté mi jeex leen seen kër tax na jëkkër ak jabar ay kàddoom ci biir yéene cabinet ci yoon yéene cabinet bari na ci juge kër yoo xamante ne seen koom-koom demeetul yi oo leen bu ngeen toog ci kër yi bu yàggee day fi ci dundam yi ci tas mu ngi génn googule procès la ñu ci mujjee dugg ndax Covid-19 fi dugg fa kenn ku ne war a des sa kër maanaam resté chez vous am ñu mu gën a la ñu xam ëllëgu Lamine Diack ak ñañu tuumalandool ci googule dossier IAF libération ne lu aju ci ndono Cheikh Béthio Thioune coow
tàmbale na ca am jàppante am na ca ba mbir yi mujjee teeri fu mbaxana doone benn yéene cabinet am na ñu ci jot a teg loxo bokk na ci Seydina Saliou Thioune di doomu Serigne Béthio Thioune, Ibrahima Ndoye di doomu Soxna Aïda Diallo ak conférencier bi di Serigne Saliou Mbow ñoom ñëpp la ñu teg loxo yéene cabinet di l'évidence ne gannaaw coronavirus bi beneen corona ngi ni di corona pêche maanaam jafe-jafe am ci wàllu napp gi jëm ci coowal licence de pêche yi yéene cabinet gis ne Aliou Ndoye mile jëru gi ñu denk wàllu napp gi lañ ko dénk attanu ko teg ca xamu ko maître Djibril War di ñu xamal li xew ci dossier Akilee ak Senelec ay kàddoom ci l'exclusif député Djibril War jot naa dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall ne na def ndànk ci li xew rawatina ñi jóg di fexeel Mouhamadou Makhtar Cissé njiital Senelec ba woon te doon léegi jëru ngi ñu denk wàllu énergie ak pétrole maître Djibril War ne Mouhamadou Makhtar Cissé mile am na ñu koy fexeel saay su ne ngir sànku ko wala boog gàkkal digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall yéene kaabi di suñu lamb xëye Gaston Mbengue ak projet gi mu am ci lamb ji ngir mun ko suqali ëllëg yéene kaabi ne fas yéene naa taxawal super claf gu tàng jër ay combat yu takarnaase suñu lamb ne ci yooyu le combat bokk na ci combat Balla Gaye 2 Boy Niang 2 combat revanche Eumeu Sène Bombardier Gris Bordeaux Sa Thiès Reug Reug ñu géewal kook Tapha Tine Gaston Mbengue ci suñu lamb ne ménage yee ci des saay bu ñu jubewee ci kaddu mu jox leen avance ci lu gaaw